salaamaaleykum salaamaaleykum dal leen a jàmm ci 221 à Dakar fête tabaski ren gi dafa mujjee doon tiis ak naqar fële sa cité Fadia ginnaaw ba benn individu yi jëlee paaka jam ko ñaari nit di gën a yéeme si mbir mooy ñaari ñu mu jam si deretam leen bokk kenn ki feeram kenn ki sëram la li leen boole nag neeragu na parce que am na ay information yu jot a génn yu wax ne affaire politique moo leen boole ban jàppante mais loolu noonu c'est pas encore sûr waaye lu wër te wër mu di waa ji ginnaaw bu mu defee mbir mi dafa retranché aussi benn néeg boo xamante ne dafa am balcon ginnaaw ba jeune quartier songu ko pour jëm ko neutraliser entraînant ainsi intervention des forces de l'ordre balaa force de l'ordre di intervenir nag waa ji jot naa saccagé di néeg jëm na lépp loo xamante ne mooy condiment maanaam légume ak yàpp yëpp jël na ko sànni ko comme ni nga ko gisee ci vidéo bi nii nañu dem seetaan vidéo bi ngeen def ci ay jàngat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like vidéo bi ngeen partagé ko loolu def ñuy soutenir bu baax a baax sur sel nañ dem. man ngeen di fonto man ngeen di fonto man ngeen di fonto waxaguma de déedéet yéen su ngeen amee fi génn leen ngeen wax vous tous ces lutteurs-là ni toi ni moi ni vous ni moi biiru xar bi la gàccoon ni ndeysaan mënoon naa jaar mais technique yow jàmbaar yow waaw bu nit nag lekk ko pour moo kat ndayam ala boy yow bu pour dama ñëw pour dama dakke ko ja boy comme ni nga ko gisandoo yi affaire bi doy na waa trop mais à première vue suñu gisee image yi dañuy yaakaar ne waa ji nekkul dax xelam li waral lool moo di soo na observé comportement am dañuy gis ne kii nii nekkul à 100% wala ou bien day dofu juste pour jéem a justifier actam jamono ji nag amuñu nuy leer par rapport à situation yi mu jam bi ñu xam laal moo di jël neen leen ba évacuer leen acte bi nag suscité na la ay réactions yu bëri ci réseaux sociaux yi entraînant des lives et des streams yoo xamante ne des milliers de personnes ñoo doon seetaan am na benn stream boo xamante ne lu toll ci 9000 personnes doon nañ ko seetaan lii nag dañ si war a mën a jël tuuti recul moo koy drame tragique bi dafa war a tax ñu am ñaari question yoo xam ne war nañu ko posé wu ci société bi
su fekkee ne politique moo leen boole ban jàppate d'abord l'hyperpolarisation politique ndax politique war naa pousser ay nit ñuy jàppante ba ay jam di am si benn biir. Comment des débats d'idées même bu ñu soree peuvent-ils détruire les liens du sang ba nit di commettre l'irréparable. Politique du xuloo bu xasante waru mën a diviser lii di lien du sang. am na lu ñuy naan gestion des réseaux sociaux seen bi dafa amoon direct sur TikTok des milliers d'internautes ñoo ngi si biir di seetaan ak di réagir gis nañu violence brute boo xam ne amul benn filtre en tant que situation bu drame bu mel ni su amee le premier réflexe warul nekk jël téléphone yi di filmer. L'affaire est désormais entre les mains de la justice ak police ñoom ñoo war a leeral mbir mi yëpp et surtout xool l'état mental du suspect ñoo leen ñaan na ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ci sa ñoo ngi wax dafa beneen suñ beneen jàngat suite 221 Dakar. biiru xar bi la gàccoo ni ndeysaan. mënoon naa jaar mais tëj yow jàmbaar na yow. waaw bu nit ñi nag. lekk ko. pour. moo kat ndayam.